la yalla don lakel lu bonu abraham ndax mas ngeen deg abraham abraham moy waji jogon ne day ñew mabbu ci kaaba gi koku non ba mu ñewé ba tollu fi fi la ko yalla carré ñay waak yépp fi la xewé won ma sha Allah yalla wacce ay picc picc yor ay xeer ñu ñew door leen ko ñom yépp ñu daanu motax ku joggé won Muzdalifa boy ñew mën na so tollo fi yonent bi day wax naan bul wañi sa tank yokal sa tank fa fi place mbugal la sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam day bañ ngay taxawalu ci barab bu nga xamanteni bi lu nek mën na la fa fek xam nga lool lo ci jàngé li nga ci jàngé moy ay wa li nga ci jàngé ñi ngi yexi mumkin ak tagi fan إذا وصلت إلى المكان الذي أريه نعم أنا عارف خلاص وصلنا المكان أيوة فيني تولوني نك فيني تولوني مبكي بغين خولة سين تامون جسن جين لين جين بجسم مين لسارو تكاو مونتان لولو جين بجسم مين لسارو سين تامون سين تامون سين تامون تكاو مونتان لولو جين بجسم مين لسارو سين جين كو سين جين كو لين جين بجسم مين لسارو سين تامون fofu lañu teuron mam ismaïla diko rendi la ilaha illallah la ilaha illallah allah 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 lahza shoy hum yusawir lahza shoy fofu lañ ko teuron mam ismaïla la ilaha bamou sanne iblis xéri bamou sanne iblis xéri ba ñoo